بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما يوم الأحد. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على نبيه سفيه الأعلى وعلى آله وصحبه ما أهمل فوق الألواح والأوراق القلم. أما بعد، بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ziare kilifa gi nga xamante ni bii mooy kilifa képp ku jox sa bopp ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ci tofal xulafa u yëpp ak ulama u yëpp ak imam yëpp ci wàllu diine, di leen ziare yëkkati kàddu yi en tant que responsable religieux et temporel itam, ndax diin wa dunia d'une part, d'autre part njiitul réew mi président Macky ak homme politique yeeg société civile ak ñëpp rek, ñëpp lañ koy adressé ngir li nu bokk muy suñu réew mi. ñu jàng ni ku tedd ki dafa waxoon ni qad aqanil yawma hubbul ahli wal watan an darki ma li zawil anwari wal fitan. di taasu ci barkeb boo xam jooju boo xam ne dara gàllankooru ko ba eggagul fi mu war a yegg, fi mu bëgg a yegg, lu dul rek bëgg réewam ak ñooñi réewam. ba tax rek nu bëgg nu delloo si xel yi xam ni ku am ku mel ni moom lépp daje ci moom, lépp àdduna te baax dafa daje ci moom, jaare fi mu jaare ci yenante beeg alquranul karim wax yàlla, lépp daje ci moom ba mu ne malaka ni dunia uxra samadu maa hindahu lextaarahu muhammad. lépp loo xamante ni bii yenente bi tànnal na ko ci yàlla rek, muy le bien de tous les jours ne ma koy waxee, de tous les mois, de tous les années, de tous les temps, sanhat yeeg awqaat yi fu aw yu nekk rek ci waxtu yeeg semaine yeeg weer yeeg bis yeeg guddi yeeg bëccëg yeeg temps yeeg moment yeeg yépp yàlla jox na ko mu jàngal ñu bi nu fi yàlla indee ni mu nu digalee ngir ñu dunde ko fii. yàlla dafa am sànni wunu fi rek bàyyi nu fi, dañu ni yóbbu naa leen fi waaye dunde leen nii, dunde leen fa nii. parce que ku am problème rek yaa ko teg sa bopp. budul balaa nag dina jóge ci suñu borom mu digal ko malayika yi mu xewal ko ci ngelaw mbaa ci ndox, waaw, mbaa ci catastrophe ngir nattu doomu aadama bi. waaye nag bu boobaa dañu lay observer malayika yi di xool lan mooy doon sa réaction, ndax di nga accepter volonté divine wala doo ko accepter. waaye nag bu ñuy jaawale volonté divine ak volonté humaine. volonté humaine nag en général, surtout sur le plan politique ci jamono bi nu toll, waaw, dañuy jëfandikoo idéologie yoo xam ne dañ koy jéggaani. waaw, jarul may lim naan benn ñaar ñett ñeent jaru ko, ñun ñëpp ko xam. ñu leen di tuddee temporel, ñu koy tuddee temporel, di ko tuddee politique, di ko tuddee démocratie. yooyu xew fépp ci àdduna bi, gis ngeen ñun ñëpp gis nañ la xew ci àdduna bi. waaw, te lépp démocratie ak pouvoir ak intérêt ak liberté moo ko jur. moo xam ci ñu xonq ñi, moo xam ci ñu weex ñi, moo xam ci ñu ñuul ñi, moo xew ci àdduna bi yépp. ñu jàpp ne gem fii demee ne nii mu demee nii, wax dëgg yàlla, te nun nu jàpp ne noo am ku kenn amul, wax dëgg yàlla, nanu wëlbatiku bu nu ci complexe fekk. moom dafa am idéologie am, dafa am doctrine am. nañ dem ci naajul xadar, nañ dem ci masalik, nañ dem ci matlabul fawzayni. léegi na gis yoon wi nu war a jaar. waaye buñu defee ne ci yoon wi nu jaar nii di ko continuer mu jógee Occident, buñu defee ne loolay defar suñu réew, dañuy nax suñu bopp. lu nu dal nu na lii mënuma ko ñàkk bañ a wax. te di waxtaan buñ ko dee def ñaar la war a doon, ñaari waxtaan yu bokkul. dafa am concertation spirituelle, maanaam religieuse, am concertation politique. noonu la war a demee, ndax boo ko dee xool nituk diine ki ak ki nga xam ne nituk àdduna la ki di toujours la ñuy bokk vision, di toujours la ñuy bokk xalaat, déedéet. na guide religieux yi réunir
wax seen xalaat ci réew mi tënk ko def ko document les hommes politiques def noonu mu nekk dialogue spirituel ak dialogue temporel wala dialogue politique ñaari document yooyu ñu xool yaa man de ci sama gis-gis defe naa ni li mën a defar réew mi mooy document bi jógee ci ñuy wax ni yàlla daf ni yonent bi lii ak lii ak laa yonent bu nenul lii ak lii ak laa waaw te it bu nu fàtte ni dëgg la réew mi ñëpp duñu ay jullit waaye bu dee yonent yàlla Isa fa yàlla di yonent yàlla Muhammad fa yàlla ak di yonent yëpp fa yàlla ñoo bokk lu ñuy wax mooy laa ilaha illallah waaye nag muhammadu rasulullah waaw ñoo bokk lu ñuy wax yonent yëpp ñoo bokk lu ñuy wax suñu borom la mu waxoon Isa daf ni ko am na yonent buy ñëw wax ko saw xeet ba mu wax leen ko boo xam ne muy mujj ñëw Ahmadu lay tudd la waxoon Isa ba demee ci alquran fekk ko fa kon nag idéologie yi nga xam ne yàgg na fi wax dëgg yàlla tubaab bi ñu fiy jógee Senghor remplacé leen fi mënta wuti leneen nekk ci loolu fi tubaab yi bàyyi ba sunu jonni tey kay wax dëgg yàlla noonu seet sunu lii nga xam ne daf noo jege lool wax dëgg yàlla te mën a defar waxuma la réew mi waaye dafa mën a defar Afrique ak adduna waaw kon nag loolu defe naa ne ñaari waxtaan yu bokkul la war a doon waaw lii daal mënuñu ko ñàkk bañ a wax ndax réew mi moo toll foofu xoddiku nag ca bala ngay lakkale wala fa ko wax xoddiku ca bala ngay lakkale waaye doo bàyyi ba jaan ji ñëw ba noppi ba dem nga naan fii la jaan ji jaaroon fii la jaan ji jaar wati faa ngi nii kenn du ko def nañ jéem a boole xol yi détenu yi ñu nekk ci kaso bi ñu baal leen génne leen ci yërmande ku tedd ki dafa ëmb lépp ñu baal ñëpp génne leen ni ko aji bu waxee rek am na lu ma dégg ci aji bu di ko wax maanaam ki meroon ak ki merut ak ki tooñ ak ki tooñul yëpp ñu fàtte ko daldi waaw recommencer waat à zéro bu ñu ko defee dem ci joxoñu ku tedd ki rek waaw léegi solution am benn problème bu amul solution amul xanaa nga nangu ko wala nga bañ koo nangu mbaa nga gis ko wala nga bañ koo gis waaye problème bu am solution ma nga ne xam dañ li mun zile zona wadaa yi waaye wu mun sili shifa yi wada yi peut-être kee ko waxtu ma la fi shifa yi te ngeen baal maa ko salaamu ala man ittaba'a al huda